asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyoo waat waa àddina wërngal képp ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy déglu duñu topp saa su nekk duñu bàyyi xel ci Xaybu TV. mu nekk waxtaan nga xamante ne day waxtaanu diine, ñu tàmbalee nag ci waxtaanu ku tedd ki muy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wassalaam. waaw, comme jàll nañ ñaar samedi bii nag ñu ngi fas yéene àggali fa ñu toll woon ci ñaareelu samedi ba muy leeral ga nga xamante ne maa ngi ko doon leeral si ki nga xamante ne mooy Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif, naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam joxe salaatul fatiha. mu ne jox na ko xasulu àndulax yi nelaw géntul janeerul, waaye da ko jox lu jëxëratan, maanaam lu nga xamante ne dafa jàkkaarloo moom, muy jëmm ju jàkkaarloo moom taxaw ci kanamam nuyu ko, mu nuyu ko, jox ko loxo, di ko yëg, di ko sentir. kon kooku waxul ne ki ko jox kooku nekku fi, kon ki ko jox mu ngi fi. te diggante seex ak yonante bi junni atax lu teg dox na fa. kon tijaan yi li ñuy jëfe mu salaatul fatiha, yonante bi moo ko jox Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif. daal di am na mu ko si tegal na ko antal bal zaqul maxtuum antal taaji àlafin, yaa dox suma diggante ki ñu nëbb ki. kon yaa dox suma diggante ku ñu nëbb ki, kon am na ko xamante ne bu fa Cheikh jógee rek kooku war na kaa mën a séentu. kon dañ ciy dégg loolu. te képp ku nga xamante ne nekk na tijaan yaa ngi jàpp ak sa xel ne saa bu ngeen di wasifa ba tolloo si jawharatul kamal, yonante bi dina teew, Ababacar teew, Omar, Ousmane, Aliou. kon dañuy jàpp ne Mouhamed mu ngi fi saasu ne. kon Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam kon nañ ci bàyyi xel ne mu ngi fi. kon loolu foofu la ñuy wax ak yéen di xamal ne bàyyi laay alayhi salaam dane duma beneen ab yonante Mouhamed ma weexoon dem moo ñëw tey. kon di nga dégg ne kon Mouhamed a ngi fi. kon mën naa dellu si waat, mën na fee joxewaat, mën na fee nekkaat ci waxi Cheikhna Ahmed Tidiane. nga ñëw na si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom dafa gën a leeral mbir mi. dafa wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na fii ahli max moom ñu bokk aw ñooñ, muy olof may olof. wa fi gis mi mu ne max moom ñu niroo aw yaram. wa fil watani ñu bokk wenn réew bu ñu nekk. réew mi ñu nekk nag da nga ci jàpp ne Sénégal la. kon ñu xam ne kon Cheikh Ahmadou Bamba nee na yonante bi mu doon way di ko tëgg démb ba bërki démb di ko kañ. kon kooko ñëw na ba nuroox moom aw melo, ñëw na ba bokkax moom aw askan, ñëw na ba bokkax moom menum réew. ci la koy firndeel Sëñ Tuubaa ne kaay ma leeral leen ci la nabiya baxdi xaatimu nabi no imaamu salim. Sëñ Tuubaa mu ne huwa nabi wa rasul wa xalil wa habib wa imaam wa dalil. mu ne kooku ñuy wax kooku de mooy ndawal yàlla li, mooy yonante bi, te mooy suma xarit, mooy suma soppe, te mooy limaamu. mu ne wa dalil, mu ne limaamu woowu, turu limaamu woowu wa dalil mooy doon ab teetalam. ko koy xamante dootoo ko xam ci weneen tur, waaye si turu limaamu nga koy xamee. ñu jàngat si Seydina Limaamu alayhi salaam boo mu ñëwee, gars yi dañu ne limaamul mahdiyu bàyyi laay ñëw alayhi salaam turóo moo ko bàyyam tuddee mooy limaamu. kon bu ñëwee ne mooy mahdiyu, kon aw yeneen tur topp sax limaamu la tudd ne man maay mahdiyu. kon loola mooy wane moom la mu doon. kon nag dañ leen di gën a leeral rek di topp Cheikh Ahmadou Bamba, di topp Seydina Limaamu, topp Cheikh Ahmed Tidiane Chérif seeni wax, ñu mën see jàngat ne ñii li ñu tettale kat seen tettal mën na see wéeru ba xam bàyyi laay alayhi salaam mooy kan.